asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi yow mi door a yem ci seen bu am solo bi ci abonné woo pour nga abonné yomb na bouton rouge bi rek ngay bës après nga bës cloche bi bës ci kaw loo neexee ba pare nga bës sem wane ni vidéo bi neex na la partagé waaw Facebook WhatsApp pour ñëpp mën si jot quoi. Auzubillah bismillah inna waliyallah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki ñi topp ci Maka TV asraaru quraanu karim ñu ngi leen di ziare di ñëwaat beneen yoon ci beneen vidéo bu am solo muy ubbeeku ci wërsëg, maanaam ak ubbeeku la ci wërsëg. waaw koo xam ne bëgg nga ubbeeku ci wërsëg ba doo soxlaal kenn dara, maa ngi lay ci jox sirru bu doy waar waaye bu wér a wér mu nekk sirru bu am solo boo xam ne képp koo xam ne def nga ko ci kat mboroom dangay gis sa njariñ li. bu ko defee mbokk bi da ngay bind basmala, da ngay bind bisimilah rahmaani rahim ak salaatu ala nabi boo man baax na benn yoon nga koy bind. soo paree nga bind alam nasrah ba mu jeex nga bind ko juróom-ñeenti yoon. alam nasrah juróom-ñeenti yoon nga koy bind. alam nasrah laka sadrak wa wada'na anka wisrak ba nim jeexee nga bind ko juróom-ñeenti yoon. soo paree nga bind ilay yasxadu al kalimu tayyib wal amalu saalihu yarfahu nga bind ko moom it juróom-ñeenti yoon. soo paree nga bind wa rafa'nahu makaanan aliyyan moom it nga bind ko juróom-ñeenti yoon. soo paree nga bind rabbi habli mulkan la yanbaqi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab moom it nga bind ko juróom-ñeenti yoon. soo paree nga bind xulna la taxaf innaka antal a'la moom it bind ko juróom-ñeenti yoon. soo paree nga bind allahu latifu bi xibaadihi yarsuxu man yasa'u wa huwa xawiyul xazizu moom it nga bind ko juróom-ñeenti yoon. soo paree nga bind nasrun minallahi wa fatxun xaribun wa bashiril muminina moom it foofu rek nga yem nga bind ko juróom-ñeenti yoon. boo paree nga bind wa jaxaltu lahu maalan mamdudan moom it nga bind ko juróom-ñeenti yoon. soo paree nga bind inna allaha yarsuxu man yashaa'u bi xayri xisaabin moom it nga bind ko juróom-ñeenti yoon. soo paree nga bind inna fataxnaa laka fataxan mubiinan foofu nga yem moom it nga bind ko juróom-ñeenti yoon. soo paree nga bind rabbi habli maalan jasilan bi xaqi mikail moom it nga bind ko juróom-ñeenti yoon. su ko defee nga def ko saafara boole ko suuf xorondoom ngay fexe am ak suufu jàkka wala juma ak suufu robinet boo xam ne dañ fay faral di roote nit ñi dañ fay dajaloo di root, wala teen boo xam ne dañ fay faral di dajaloo di root. robinet xam naa teen jamono ji du yomb waaye robinet boo xam ne dañ fay dajaloo di root baax na nga tibb ci suuf sa. boo pare nga boole ci tuuti jar bu ko defee nga di ko sangoo bis ba delsi maanaam juróom-ñaari fan nga koy sangoo. lii soo ko defee ci kàttanu suñu borom danga ubbeeku koo xam ni ci wërsëg loo xam ni maanaam doo ko wax kenn, maanaam ubbeeku la koo xam ni gu doy waar la koo xam ni képp koo xam def nga ko maanaam dana la yéem ba yow doo ko wax kenn. mu nekk lu am solo loo xam ni képp koo xam ni jekk nga ko ba mën koo def wallaahi di nga gis résultat bi maanaam lu am solo la. ñu ngi leen di gërëm di leen sant ci topp gi di la wax ne am nañ fi ay téere lasraar jaaro bayre wërsëg ubbeeku téere yi am na PDF, am nañ fi socc bayre koy toor rek da nga daal di woote ci numéro boobu bu ko defee daa nga ci mën a am ci kàttan suñu borom. jërë ngeen jëf, waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi
yow mi door a yem ci seen bu am solo bi ci abonné wu pour nga abonné wu yomb na bouton rouge bi rek ngay bës après nga bës cloche bi bës ci kaw bu la neexee ba pare nga bës sem wane ni vidéo bi neex na la partagé waaw Facebook WhatsApp pour ñëpp mën si jot quoi.